en tout cas mu ngoog yéen la rek man moom wax dëgg yàlla. Franc bëre na ñaata combat mos a dem ci Sa Touba ne ko ñaanal ma. léegi kon jeex na continuer noonu. waaw mais tamit gis nga nit ki kaay ma ñaanal la ak kaay ñu ànd kenn du ko forcer kenn. yéen daal pour man bu ngeen créé. Sa Touba 100% parcelle war ngeen déggoo si lépp. Sa Touba da ngay déglu rek Sa Touba tey jii bu ñaanalee Franc ak bu ko ñaanul yëpp warta génn sax def sorti boobu man sama xarit la sama lépp la bañ na ko ba papa la may wooye mais dama lay expliquer lu ndaw warul sax génn def sorti mu ngi tedd yàlla may na ko teraanga bu ma sañoon sax dootul génnati wax ci pour mu ñaanal la sawaay dafa am loo xam ne Franc moo ko moomal boppam dañ koy bàyyi ak boppam du sport collectif. mais ñooñu moo leen jox ñu lekk moo leen jox ñu naan soxla wuñ sa xaalis mais yëg-yëg bi lañ soxla waa mais gars yi ñu ngi ziar naka mu taw fii waa mais mbër nangam ñaanal la nga dem loolu lañ soxla mais bërëb bi ouvertul bërëb bi am na arrogance ngeen baal ma ci kàddu gi quoi parce que li ma gis rek laay wax Franc dafa am tuuti arrogance bon il est loyal nag envers Modou Lo topp na Modou Lo fu Modou Lo nekk mu nekk fa bëgg na kat yàlla tax dëgg na mais am na ay défaut te loolu noonu yéen grand Serigne Ndiaye yéen a koy wax ak moom mbër mi ñi ko jege dëgg-dëgg ñoo ko war a wax dëgg du ci penc bi nag ngeen ko koy waxee parce que fii live la rek du ñëpp dañuy waxtaan mais il est grand temps ngeen jàkkaarloog moom xamal ko dafa war a def marche en arrière Sa Touba il y a 2 ans de cela ba mu dalay wax ci Franc naan ñoom ñaar du ñu laale te man gisuma benn magu parcelle bu si jóg weñ loxo Franc nekk jubóol ak kii c'est-à-dire du ñaanal Franc par force mais dafa war a siq ak jàmm Franc te loolu Franc moo ko war a ut ndax moom mooy mbër te boo nekkee mbër bëgg a bëri ji bëgg a am ndam yaa soxla ñi ñi yaay rafetal si diggante ak ñi ñi ñaan yàlla nag loolu leneen la mais France si jëm boppam dafa war a séq jàmm ak gaay man loolu laa gis ci loolu boo di jégalu kàddu ci kàddu yi bu fekkee dama juum wala dama dëng wala dama ma waxee jégalu kàddu naa ko àggee comme li ma dégg sa waay daane ëbbali ku mel ne ëbbali mën na dolli Franc doole mais ki Modou Lo moo daan Ama Baldé daan Boy Niang daan Eumeu Sène kon yaakaar naa ne contact ak Modou Lo moo ëpp moo gën a nekk lu raisonnable que contact ak keneen quand même bu keneen ñëwee dina baax. mais Modou Lo mi nga xam moo daan ñëpp Modou Lo lu tax mu jëli woon Ibou Ndiaye Obali kon moom di contact Ibou Ndiaye Obali. soo ma dégloo ma ku baax. waaw leeralal foofu rek yow ñu ngi lay déglu. waaw ku baax boo ma dégloo ma wax li tax Ibou Ndiaye Obali ñëw parce que dañoo def 100% parcelle. su ñëwee kenn ko dàq te dafa de am raison pour ñëw ndax su ñëwee si Modou Lo war na ñëw su ñëwul war na ñëw. looloo tax Ibou Ndiaye ñëw man damay dem te duma contact parce que dama war a dem moo tax ma dem Serigne Ndiaye dafa war a dem moo tax mu dem mais yow ñëwoo ndax waroo fa ñëw yaa ngi may dégg. waaw looloo tax nag ma ni la carrément moo kii ëbbali su ñëwee ci Franc war na ñëw su ñëwee ci Franc war na ñëw mais moom sorteem bi da cee xaw a juum. ndax c'est pas le moment ñu am combat bu toll ni Iran Irak moom mu génn def développement boobu wax li ko dal moo dal Sa Touba am na si yoo xam footum biir néeg la dañuy bàyyi ba nga xam ne lii jàll na ñoom ñu ñëw dox si wax si mais c'est pas le moment nii booy bi war a dem xare ñuy wax lool te ma leen di dolli benn affaire adduna yëpp. mais Mor Ama Baldé guddi yi ñu toll est-ce que gàllaajam yi muy sangoo ay kaani ba bëriwu ci. parce que Ama Baldé fu mu doon laal na parcelle tas na. non mais parcelle jaxasoo na yow Mor yow lu tas parcelle rek ngay yow lu tas parcelle rek ngay ut mais loolu boo guddul fan doo ko gisee. mais lii parcelle jaxasoo na. lan moo jaxasoo. loo dama la bëgg a dollil tey nga xam ma wax la Ibou Ndiaye Obali. musta jàppale c'est que yow Serigne Ndiaye yow da ngay jekk ba si yàgg. duñ bokkee écrit yow da ngay communiquer noo xam ne du communication responsable loolu luy tas parcelle ngay wër yow waroo communiquer noonu. non loolu du tas parcelle. da nga ne ma yow da nga bañ mu bàyyi terme yooyu man bëgguma terme yooyu. ñun ay responsable lañ dañuy communiquer si xel. c'est pas arrogant ce que tu dis. kon yow tamit da ngay arrêté naan parcelle tas na. loo boo bañee ñu ton la rek da ngay arrêté ne parcelle tas na loo. non mais problème su amee nit ñi génn di wax dëkk parcelle Pikine bi mu tasee man miy supporter Pikine dama ne Pikine dafa tas. dañoo am ay problème loolu dara newu si attends Pikine bi mu tasee da ngay gis ñëpp génnandoo waxandoo
mais fii yow mais yéen tamit loolu ngeen ay mais Parcelles nan la tase génn na wax mais Ibou Ndiaye Obali génn na wax Sa Touba génn na wax mais loo bëgg waaw mais loolu wala yow lu ñu la wax gëmoo ko kon Sa Touba musta ñaanal Franc frère Sa Touba muusu Parcelles sax bu jugee mais Serigne Ndiaye man laaj la benn affaire Sa waaw. Touba mi ngi doon ñaanal Modou Lo Serigne Sa Touba mas naa ñaanal Modou Lo ñaanal ko quoi da koy jàppale bu baax nakam naanal non Da koy ñaanal laa wax jàppale. toog ñaanal boo da ma koy jàppale ñaanal ñaanal bu ko baax daa moom waaw da koy ñaanal mi bu ngi koy baax ñaanal di ko jox mi ngi defal ay butéel jox ko nakam naanal am sotteeku bu baax waaw kon baax na loolu bu laa baax mais nag par rapport ak Franc Mor moom sorteem boobu da cee juum cay juum. parce que man su ma la mus a jàppale du ma génn di taxaw di wax sawaay sawaay fii koo fi bëgg wala koo fi jàppale rek na fekk mu bëgg ko tey jii ma wax la lu gën a garaaw Sa Touba sëriñ la day liggéey Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye waaw Serigne Ndiaye waaw Mansour Diop la xaw ma boo ko xoolee ci ay combat Ama Baldé lan lay xaar boo xëyee mu ne la daa am fu ma ciy war a yem da nga ko mës a gis mu mës a dem forcé ci Ama Baldé walla ñoom nañ ko xool foofu rek mais bu ñu indil problème Parcelles amul benn problème Ibou Diagne déggoo ko bi mu waxee carrément boobu tamit ba muy wax loolu boobu Ama Baldé Modou Lo si seen kaw li si bariwul biñ leen laajee ñu ne ñoom fi ñu leen yem loolu lañ yem rek moo waraloon gars yi génnoon dal seen kaw. non man xamal lu ma la bëgg a xamal Mor waaw. mani la ñun Parcelles yàlla def na ñun amuñu benn problème si suñu biir détail bi nga fi dégg du détail Sa Touba nag lu waay wax xam ni jamono ji dafa téye làmb ci loxoom wax dëgg fa yàlla waaw peut-être nag erreur de parole moom ñëpp a koy def ci àdduna man dama koy def keneen da ko def keneen da koy def te booy xool moom li mu wax aayul mais comme li Serigne Ndiaye wax loolu dafa am solo mooy que ni carrément nit kenn ko forcé demal si diw ñaanal la wala kaay ma ñaanal la mais Sa Touba fi mu toll ci làmb nii yaakaar naa ni tollatul fu muy wane woo wala di jaayu ndax wane na boppam ba ñëpp gis ko bu dugg see làmb rek Sa Touba bu dugg si làmb rek franchement par xel day dal moom kese rek sans dara di xew kon kooku moom yaakaar naa ne du forcé kenn loolu bàyyiwuñ ci live bi ay Sa Touba bu dugg see ci live bi loolu wax la rek booy ay mbërëm a ngi daanu chaque jour bàyyi ko mu wax sànq wax ji dugg foofu noonu moo tax.